xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Cheikh Omar Talla di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di docteur Abdourahmane Diouf génnee daal di xamal sénégalais yi que ne moom lu mu gëm moom mooy dañoo war a daal di baale bépp ñaawteef bi ñu fi daan amal ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ci régime président Macky Sall ndax actuellement haine division ak féewaloo dafa daal di bëri lool ci réewu Sénégal daal di oo tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di jël ay responsabilités jëmale ko si li ni mel ginnaaw ba kookee di docteur Abdourahmane Diouf yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Cheikh Omar Talla daal dina ko siy tontu kii di Cheikh Omar Talla ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee kookee di docteur Abdourahmane Diouf daal di fësal ne du kàddu yu dul ay kàddu yoo xam ne day daal di encourager impunité ci réewu Sénégal ndax ne en réalité kii di docteur Abdourahmane Diouf ginnaaw ba mbir yi daan métti ci réewu Sénégal bañ daan boom patriote yi ñu bëri di ko daan dund ne kookee di docteur Abdourahmane Diouf dundut woon li ni mel ne kii di docteur Abdourahmane Diouf nekkut woon ci wetu président Ousmane Sonko comme nu fa Malick Gakou nekkee woon ne kii di Malick Gakou lépp lu ñu daal di def aku patriote ci réewu Sénégal moom presque daal dinañ ko koy def ne kii di Malick Gakou même ci bataille bi ñu dippee bataille Kaffrine foofee dañ ko faa dóor aku brique boo xam ne Ousmane Sonko lañ ko jagleloon te ne brique boobee dafa mujjoon a daal di damm loxoom te ne kii di Malick Gakou doo ko dégg mukk muy dérouté wala muy ŋàññi régime bu bees bi te ne or que kookee di docteur Abdourahmane Diouf ginnaaw bu président Ousmane Sonko nekkee woon ci opposition bi patriotes yi di daan dund lu métti ci réewu Sénégal kookee da doon wax que ne patriotes yi ñoom ñoo taaloon bis bu daal di nekk ca Yaraax waaye tamit ne kii di docteur Abdourahmane Diouf bokkoon na si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax que ne candidature son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ak candidature bu valable nee na kookee nga xam ne dara mu waxu ko woon dara laalu ko woon ne moom moo bëgg a daal di baal ñoo xam ne ñoom ñoo doon boom askanu réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi nee nag mbir avant ñu koy daal di baale xanaa ñu daal di xam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di amal ba noppi ne lu leer ba am moom mooy que ne kenn ibbeegu fi ay enquête bañ daal di identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi donc ne kàddu yi nga xam ne moom la kii di docteur Abdourahmane Diouf daal di yëkkati ne kàddu yooyee du def leen lu dul encourager impunité ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.